aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu santee yàlla buur bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant sëriñ tubaa cheikh ahmadul xadim di ñaanal sëriñ tubaa cheikh mouhamadou muntaxa mbàkke suñu borom gën koo dolli kattan may ko ak wér ba yéene jim am ci liggéeyal sëriñ tubaa mu àggale ko ak sagoom mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen jottali ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ tubaa cheikh mouhamadou muntaxa mbàkke di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér wàcc ci suñu jëwriñ ji toog ngeen jàkkaarloog moom di sëriñ cheikh mbàkke moom sëñ Abdou Latif ngir mu jëm ci mbokk taalibe yi rawatina jëwriñ yi nga xam ne dañoo jiite ay daayira kon ñu déglu sëriñ cheikh mbàkke moom sëñ Abdou Latif bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp nuyu mbokki réew mi yëpp rawatina mbokki taalibe yi di leen jot li nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha ak cantam ak ngërëmam ni ñu koy waxee Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp ndax xam na cofeel gi nit ñi am ci moom moom itam cofeel gu toll noonu leen ëmbal ndax yéen na ñëpp jàmm yéen na ñëpp jariñ yéen na ñëpp xettali ko ci barkeb sëriñ bi ba tax na bëgg naa nag taal bi yëpp liggéeyal sëriñ bi bu sañoon itam waxtu bu nekk mi ngi toog jàkkaarloog yéen mi ngi ànd ak yéen di liggéey ndax loolu mooy yéene murid bëggam waaye itam ñu xam ne ngànt loolu mën a ñàkk ci jaam waaye ñu xam ne bu ngànt amee itam fa mën a nekk ma nga fay dund ànd ak taalibe yi ma nga fay dund nekk ak taalibe yi ma nga fay dund ànd ak taalibe yi liggéeyal sëriñ bi waaye nag bu ma waxoon ni ma ko daan waxee rek bëgg fan yii ñu mayaat ko tuuti ci ak wéet ci ak dal ndax yittewoo na ko bëgg nañu di ñu may ñu ko rek xam na ni waxtu bu nekk taalibe yaa ngi yittewoo jëm ci moom bindeef yaa ngi yittewoo jëm ci moom taalibe yi itam li ñu yittewoo lépp liggéeyal sëriñ bi rek la jox ko seenu ñaq jébal ko seenu liggéey mu defal leen ko ci liggéeyal sëriñ bi loolu mooy li yittee taalibe yi te moom it loolu rek mooy yitteem waaye moo tax bu demee ba am fan yoo xam ne xam na ne yi fan faaw ñu may ko tuuti mu walbatiku ñaan ko nag ñu may ko tuuti mu àggale ci te delluwaat ci liggéey bi loolu la ne woon nañ ko jottali ñëpp ndax moom li mu waxoon mooy li tax mu ne ajjumay suba ci dellu si ñu may ko waaye jooju bu ñu ko seetee bu dellusee ci biir tabaski bi nekk tabaski yi daanañu wax bu duggee na ko daayira yi may ñu toppatoo borom tabaski yi ñu andi ko jébali ko mu doo yóbbuwaat ko fi mu ko war a yóbbu loolu daal day sëkkub liggéey kon day mel ne liggéey bi daayira yi moom faw ñu ajandi ko ba weesu tabaski yi li ci des nag koo xam ne ki jàppal nga ba mënoo ñàkk a jóg mënatoo fomm noonu noo ngi fi sëñ Mamour daa leen gën a leeral lépp incha allah waaye loolu mooy tënk bi mooy wax ji sëñ bi nee na ñu may ko fan yi ba tabaski gën a jege lu mën ci jëflante ko waa tabaski yi dana ko def te daayira yi moom ñu may ko bañ weesu tabaski ku ma yàkkamti nag bu ñëwee fekk fa ndaw yi jërëjëf kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina sama mbokk donga yi kon dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ Touba cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké wàcc suñu jëwriñ ji toog ngeen jàkkaarloog moom di sëriñ cheikh Mbacké moom sëriñ Abdou Latif kon ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ Touba cheikh Mouhamadou Mountakha la ngir mu jëm ci jullit yi rawatina taalibe yi noonu mu ko waxee noonu rek la ndax sëriñ bi moo ko jox ndigal ne jamono yi nañ ko may ba fan yi incha allah bi waaye sëriñ cheikh mi ngi fi ku ñëw da nga ko fi fekk waaye kuy demit da nga ko fi bàyyi képp koo xam ne jug nga yor sab liggéey te yàkkamti boo ñëwee ni nga fi fekk sëriñ cheikh moom sëñ Abdou Latif nga teg ko ci loxoom moo xam addiyee yi sëñ Tuubaa yi la moo xam ñi nga xam ne dañoo yor ay tabaski ngir indi ko kon ñu jàppee ko noonu ñaanal sëriñ Touba cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom gën koo dolli kattan may ko ak wér ba yéene jëm am ci liggéeyal sëñ Touba maamam mu àggal ko ak sagoom jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.